toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. jëkk tàmbali si jàmm. waaw. dëkk moom balaa mën a neex jàmm am. dégg nga am kenn ku nag li ngay yéene sa morom yéene ko sa morom. te bañ a xàccoo ak fitna bi. ñaan jàmm. su nga ba amee jàmm kenn ku ne li ngay jutu daal la yomb. wallaahi. dañuy sant bu baax njaboot maam Cheikh Rafal. di sant mboolem ki nga xam ne am guddi la ak ki nga xam ne sax nekkul guddi. fu mu nekk maa koy nuyu saraka. tey mën nañu wax ñaata feebar ngay faj yi nga xamante ni bu si yàlla àddee ku ñëw gis wér. ay jabet estomac hémorroïde ndomu siti ulcère cataracte góor bu néew kàttan nga xam ne dafa am problème la soxla góor bi nga xam ne bëgg am soxla bëgg a tukki nekk si place bëgg mu yokk yooyu yëpp yàlla def da nga koy faj. incha allah. tey jabet ñu bëri nee nañ mënul wér day tane rek jabet lan nga ñu si mën a wax. lu dul wér am maanaam xëy na da ngaa dalu sa jàng ku lay fajal rek. waaye nag lu dul wér moom. bariwul. hémorroïde. hémorroïde moom traitement am yàggul. dans les normes dans 4 jours rek war naa mën a dee. suñu gaaw mel ni jabet daal jabet moom traitement bi day xaw a yàgg waaye hémorroïde moom. 3 jours 4 jours di nga tàggoo. mooy hémorroïde bu génn ak bi nga xam ne génn. yëpp da nga koy faj. waaw. néew kattan. waaw néew kattan moom kay jafewut yow moom butéel la rek quand jaar bu ko defaree nit ki mu naan mu tàggoo néew kattan. donc saa yu seeg soxnaam lay nekk góor bu paree ñàkk a nekk góor wala day deñ. loolu xam nga loolu moom loolu du fekk. mooy li nga xam ne nit ki dafay tàggoo moom loolu mooy fekk. dëgg la. tey ndoxum siti. daal ndoxum siti moom laa ne moom moo gën a gaaw sax. waaw. ndoxum siti tamit da nga koy faj. waaw da nga koy faj xam nga yooyu yëpp néew kattan mi ngi tàmbale si ndoxum siti. waaw ndoxum siti bu ëppee tamit dafay andi jafe. tey feebar loo gis rek tey feebar yooyu ñu wax fii yëpp am na lu koy indi balaa nit di faju ban xel nga leen di xalaatal pour ñu moytu ko balaa mu leen dal. waaye comme ngi tàmbale si jabet. jabet suukar bu bëri dafay joxe jabet. même ceeb yi ngay gis nii. léeg-léeg yéen ñi xam bu ñu koy raxas nii raxas bi du day benn yoon rek lañ koy raxas. waaw. dafay joxe jabet. xanaa xam nga wàllum ñam bu doomu aadama di lekk am na cycle. cycle bi mooy amaana dafay bëri wala mu tuuti. am na suukar. te suukar boobu bu bëree si yaram bi dafay andi jabet. même tension yi nii ngay gis nii yëpp am na saako la. tension bi nit ñi nga xam ne dafa amee tension boo xam ne ko sonal saa bu yéwee rek day fexe mu jël jaxatu. wala kànja du ko yëy wala garab da xaar ne doom ji nii. du ko si jëmee saa bu yéey suba bi avant même dëkk di ko màcc. incha allah ni koy noonu tension du ko daaneel moom si kàttan. waaw. est-ce que tey li naan rab nii day jaawale seytaane ak rab ak cat lan mooy différence bi ak lan ndax di nga ko faj wala. rab ak cat topp xam nga cat moom dafay topp nit ñi ba si bàmmeel léeg-léeg nga si bàmmeel boo xam ne doomu aadama ba koy tiim saaga ndey. xam nga loolu moom yal na si yàlla musal. waaye rab moom beneen mbir la rab mooy ki nga xam ne dafay daanu léegi nga xam ne da ngay dem ba tàggal sa waaw loolu moo koy andi waaye cat moom bu jàppee nit loo yuutu doo ko jox koo waxtaan bi da lay wax. koo jëflante tamit bu jëntal ko day dina neex waaye pare feeñ bi moom jafe-jafe rek ngeen ci yéen waaw loolu moom cat moo koy waaye wàllum rab moom rab dafa bëri façon am na ñoo xam ne rab bu leen téyee dañuy daanu am nga xam ne duñu daanu waaw mënul téyee si wàllum feebar rek am dañuy jox métti bopp foo toll wala foo toll da ngay teel da ngay bëgg a dem fenn doo mën a dem loolu yëpp rab moo koy bayre. waaw ma bayre moom bayre dëgg nit ki laataa nga fay def da ngay defar ba noppi nag olof yi dañuy faral di wax ñu ne si du jàmmi borom. waaw soo defaree bayre te ñàggoo sa bopp après mu gën a def jafe-jafe rek ngay dugg. dëgg la bayre am na fi ku bëgg. waaw bayre moom am pagay yëpp ay foo yi ngay gis ne ay
foofu bayre la yii yëpp bayre la. bàyyi na la ok tey ku bëgg a tukki. bëgg a tukki maanaam nit ki dafa may wax dëkk bu mu bëgg a def. ak saafara bu ñu koy defaraat dëkk bi lañ koy boole mu sàngoo ko incha allah day yàgg rek waaye dëkk boobu dina fa teg tànk ci kattan suñu bopp. waaw. tey koo xamante ni ñu ngi fii nekk célibataire bëgg am borom kër wala ku bëgg am soxna. waaw loolu moom da koy sàngoo ñetti àjjuma incha allah day métti rek dina am bon. même ki nga xam ne sax njurum dafa taxaw. boo demee ci garab buy da ngay fexe nga am boo gisee wëñ yi nekk si saabu ceeb. waaw moom ngay roccee ba léegi saa boo ko roccee bi nga xam ne doo ko dagg nag da nga koy roccee ak yëpp. nga dem si garab buy nga natt wëñ bi lu mu toll nga xat loolu nga fexe yow yak sa borom ko ngeen takk si ndig nga def ko ay bas ngeen takk. balaa muy dagg incha allah di ngeen am doom. waaw balaa muy dagg waa ko Cheikh Khadim di nga am takk. ñaar ngeen si ut ku jigéen ki takk. waaw góor gi takk bu mu ñëw nii ngeen taxawal parce que yéen a muy dagg di ngeen am takk. waaw. est-ce que léegi moom bëri na moom jigéen ñu taxaw ngay gis ko am benn doom toog 10 ans amaatul doom. waaw xam nga léeg-léeg jigéen ñi boo gisee ñu bëri tamit léegi ñu andi jël planète bu yàgg da koy def. waaw. planète bu yàgg nii day def loolu. waaye jigéen boo gis doomu aadama boo gis tant que yaa ngi gis mbaax war nga mën a am. waaw xam nga doom bi war a dem mooy ki nga xam ne nekkul di gis mbaax. mooy ki nga xam ne dafa am ay fibrome moom boo ko amee moom mën naa laa di gàllankoor wala am doom même fibrome yëpp boo ñëwee ba pare. waaw. tey kër goo xamante borom kër gi dañuy xuloo guddi xuloo bëccëg pour kër gi neex ñëpp nekk si jàmm. mu jox la benn tantal bu gàtt. gis nga tabaski. xar bi ñuy rende loolu genn boobu noonu. dañuy fexe ñu defar ko ba mu baax ñu suul ko ci biir kër googu du ñu xuloo moom si kàttan si borom. waaw genn bu nekk di xar tabaski. waaw moom la ñuy fexe ñu defar ko ba mu baax wala ñu benn pierre ba am kubéer defar ko ba mu baax ñu ambale ko dugal ko foofu noonu ñu suul ko ci kër gi kër googu du ñu jàppale du ñu xuloo. jàmm rek la ñu am. est-ce que léegi nit koo xamante ni dalaa tëkku comme tey ma taxaw na leen. laa si nekk nag doomu aadama bu la tëkku bu su ragal taxaw fi nga taxaw rek nga daal di dogg ci suuf boobu noonu fi nga taxaw noonu nga yëg sa tànk bi nga tibb suuf boobu nga dogg nga jël suuf boobu noonu delluwaat ko nga dëggaat ko nga jàll ñu ñaan si soxla nii ko dina suufee wàccee boppam dina suufee ba xam nga ko si yërëm bàkk seen baam. est-ce que tey ku bëgg a ñëw fii nan nga koy tegtalee ba mu agsi fii. waaw man maay dëkkee Malika. Malika boo ñëwee croisement Malika bi te tali bi jëm si des Sonatel bi. waaw foofu laa dëkk. numéro téléphone bi nga mën a jotee. numéro téléphone bi 78 568 35 06 beneen bi 222 72 98. waaw maa ngi tudd Lansana Diouf waaye nag Baye Fall lañ ñu woowee gannaaw ñun moom ay Baye Fall lañ Sëñ Bamba rek la ñu gëm maam Cheikh Fall. te kenn du moom. tey ban message ngay wax population Sénégal. population Sénégal. mooy déggu ak jàmm. kenn ku nekk mooy lu ma wax ci njëlbeen kenn ku nekk li nga yéene sa bopp yéene sa morom. bàyyi xiroo bi waaw. dégg jàmm mooy lépp. instant yi dañuy waaj tabaski bi xam naa ne da ngay dem Casamance est-ce que boo ñëwee di nga indi yeneen yu bees ak lan ngay wax sa client yi. incha allah waaye julli gi moom gannaaw ji dañuy waaj a dugg ci nawet bi dama bëgg a profité dab même doon sax 2 semaines. da mën a fàgg ay garab. ba nga mën a dellusiwaat. yaakaar ma yàgg bu bëri ay 1 mois rek laa koy def. soobee si mbar damay départ damay ñëwaat. incha allah. yow ay client wu Sénégal kese nga am wala ay client bitim réew. waaw man wax dëgg yàlla Mor Mouride lay premier liggéey. ñu nekkoon ñoom laa premier liggéey. si borom daal ñoom la ma gën a boole daal ñoom laa premier liggéey ñoom laa premier liggéey. waaye nag Baye Fall bi moom neex naa jëflante sama mbir métti kenn ku nekk loo ngëb indi rek boo ñëwee ba xam nga jëflante ak yow. du xaalis. loo ngëb rek nit doomu aadama mu ngëb am feebar mu ñëwee sax même bu yor sax bu ñëwee ma jox ko garab bu dem maa ko joxaat paas ma dem. waaw loolu am na solo léegi sa kàddu bu mujj ak ñan ngay gërëm.
maa lay gërëm yow mi nga xam ne yow yaa déplacé ñëw fii. dégg ma seen micro. dolliwaat sant bu baax a baax. suma kër bu ma dëkk. ak sama koñ bi sama andi jàmm. di ñaanal njabootu si maam Cheikh Rafaal yi. yal na suñu borom defal leen jàmm. mboolem ki nga xam ne ab jullit la. ki nga xam ne barsak suñu borom de ñu jiitu barsak yaa rabbi yal na suñu borom seddal suñu seen kaw. ñi tawat yal na suñu borom yëkkati leen. ñi nekk si jafe-jafe yal na suñu borom defal leen nuuru daaree ni defal seen aajo. mboolem aajo bi jaam yàlla di sàkk du koy wut. jeeralu ko lu neex yal na suñu borom yombal ko. saa bu koy su borom yombalale yal na ko doon njëglaay. bi jaay Moustapha sallallahu alayhi wa sallam barke jaawatul Quran barke seen déddi barke maam Cheikh Rafaal. jaajëf merci beaucoup. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.